Amadou doo bàyyi fen monsieur Seck ak madame bi di ay xarit nga naan def ko noonu monsieur. Y a quoi encore, Saliou? Amadou nen da ngaa nopp madame ñoom Ousmane. Quoi? Amadou moo wax loolu. ay sama day monsieur baal ma monsieur waa léegi naboo ko baal ma monsieur naboo ko. Saliou, toi aussi, tu viens au tableau. monsieur lan laa def. Hé, tais-toi, viens au tableau. ay monsieur baal ma ngir yàlla monsieur baal ma waay. Allez m'appeler vos parents. Allez, sortez de ma classe. monsieur classe bi moom ko directeur moo de moom école bi. Hey, sortez d'ici avant que je... mais xale monsieur Seck lu mu ñuy doyati laa bëgg a xam dafa mën a woote ak dafa bu carré boobu mel ni bekk suukar. asalaamaaleykum monsieur Seck na nga def. Ah, vous êtes là. waaw monsieur Seck yaa ñu wóolu woon. Mais bien sûr, je vous ai fait venir pour vous parler de vos enfants. Ils sont vraiment très impolis. monsieur Seck waxal olof fi Sénégal la yow tamit olof la ñu xam la langue nationale yow tamit. monsieur Seck waxal olof. waaw ok baax na léegi mani maa leen woolu woon ndax seen doom yi dañoo réew ils sont très impolis. monsieur Seck xamal ni ngay waxee de ñun say moromu baay lañu. monsieur Seck réglal sa pàcc. waaye léegi yow expliquer lan la xale yi def. xale yi war nañoo toog fii naan man je suis amoureux de mademoiselle Touré. amoureux mooy lan sax. ñu ne man dama nopp mademoiselle Touré. Ah bon da ngeen di ree. mais monsieur Seck est-ce que noboo ko yow tamit xale du yokku de li mu gis rek lay wax. Ah bon maintenant je comprends. lii moo tax seen doom yi mënuñu yaru tel père tel fils. xoolal boo ma saagawaatee ma duma la de ak yow mu naan tel père tel fils. monsieur Seck. xaali bul wax ak moom nañu dem suñu yoon. yéen a ngi dem de mais xam leen ni seen doom yi dàq naa leen du ñu dugaat sama classe. Père Soloxo ak Père Xaale fii la ñu ma romb léegi ñoom laay góolu ñu retourné ma dàq sama wërsëg. yàpp. la ji suluxu doxal ndànk. xaali dama yàkkamti tey dumbe maa fe la togg. Père taxaw leen yéen. booy geesman bi la yow. xaali kuur. la ji suluxu wis man de yooy. Père Soloxo ak Père Xaale fii la ñu ma romb léegi ñoom laay góolu ñu retourné ma dàq sama wërsëg. yàpp. la ji suluxu doxal ndànk. xaali dama yàkkamti tey dumbe maa fe la togg. Père taxaw leen yéen. booy geesman bi la yow. xaali kuur. la ji suluxu wis man de yooy. Saliou bi moo doon nekk dugal gañe su duggee maa gañe. waa Amadou dooleel pare na. kii këpp na sama doodaa ginaar gi yow. Saliou bal bi dugg na seen biir kër de kan ñu dem jëli ko. Papa Suluxu sama bal bi laa lay jël si. bopp gal kon yaa tulli bal bi yaa këpp sama doodaa ginaar gi. Papa Suluxu bu ma dee waxaat bopp gal de. noppil yow su ma la waxee bopp gal doo sant yàlla. yow sa bopp bi raw bato ngaan ma. ak yow sa bopp bi comme konkorom. soo botee sama bal sama papa laa ko dee wax. xam laa la wax yak sa baay si potu sàmbur. yow sa baay xaalis daf ma mës a yab. on a fait la première guerre mondiale ensemble mais sama ginnaaw yoroon topp. jox ñu suñu bal dañu dee dem football yi. joxuma la bal bi ñàkk ngeen ko.
bal bu këpp dama daa moom mënatul gudd fan dama koy bëtt. papa suluxu mën na sama bal barki yàlla sama papa laa ko dee wax Saliou xam nga sama papa mën na sama bal. Lagi suluxu ana bal bi xaali bal bi bëtt naa ko sànni ko sa xaj. Lu tax nga bëtt ko waaye laaj ko sa doom waaye ma siburu commandé sama domadaa ginaar pour añ mu tulli fi balam ba këpp ko. Domadaa waaw domadaa ginaar bu am lëmoo ak paañ ak kaani xeeñ. Lagi suluxu fayal bal bi xaali kay fay bal bi yàlla na cadavre. Da ngay jël pause barki sëñ nga ci fal su ma compté ba 3 soo génnul sama kër ma duma la xaali. Votre série des ours vous est offerte par Biprint, fournisseur de bloc-notes personnalisés. On fera le devoir demain, Inch'Allah. J'espère que vous avez appris vos leçons et que vous êtes prêts. Je connais ce regard. Oh, donnez-moi une minute. Alors, bonjour. Alors Moussa Seck c'est Amadou à l'appareil. Amadou, pourquoi t'es pas venu à l'école aujourd'hui? Moussa Seck tey mënuma day jàng si de tey dañu dee am naqar suñu kër. Nakar. sama papa moo doon def accident benn camion moo ko fiir tëj mbàkk yi damm tànk yi. Ah bon? Non, loolu kay mënoo jàng si Amadou. Si ton père a eu un accident, tu dois rester à la maison. Tu dois être à ses côtés. waaw kay merci Moussa Seck. De rien, Amadou. su ma wàccee dinaa fa jaar seet sa papa. Moussa Seck jarul nga fi day ñëw de yow da nga dee dañ kumpa moom gënagul sax mu ngi hôpital ba léegi. Ban hôpital la nekk noonu? hôpital bu nekk si boppu koñ bi boo jàddee am na mère bu dee jaay foofu noonu beñe si ginnaaw jaaykatu këriñ bi di nga fa dee gis benn potu lampe soo taxawee foofu noonu si potu lampe bi da nga dee gis benn kër bu xonka. Amadou, c'est bon, doy na. On travaille. À demain, Inch'Allah. Amadou yow loo def fii xanaa jàngoo. papa tey jànguñu de suñu musee papa moo day gaañu. ay yow ndeysaan loolu métti na di. papa maa ngi dem terrain dañu dee football. waa baax na demal football lii. Bonjour, góor gi xaali na nga def? Moussa Seck ma jëm la. jàmm la kay dama la xalaatul woon fekk fii rek. Moussa Seck si gi ndigale métti nga waaye muñal. mais góor gi xaali lu metti ba ma koy muñ foofu? Amadou nee na sa papa dafa gaañu. Amadou ma la wax loolu mais góor gi xaali man sama dara gaañuwul école laa jóge nii. kon dafa bëggoon taw jàng. mais Amadou woote na école suba nee na mënul jàng si parce que papam dafa def accident. ban papaam. xanaa yow. nee na benn camion moo la mbëkk ba damm say tànk. kii moo mën a kàcc. moo ngi ne taxawle Amadou. Moussa Seck jàppal de jàppal bu mu rëcc. taxawle Amadou. Moussa Seck jàppal de jàppal.
Monsieur, midi pile midi 5 heure wàcc passé na. Bopp gaal kaay yow. Kan man. waaye yow kay xool ko mu naan kan man ak boppu gudd bi di mel ni carotte. grand man tudd ma bopp gaal de Amadou la tudd Amadou sama waxatee bopp gaal du ma la dee faale. maa ne bopp gaal bopp bato bopp train kaay wuyu ma kam xiya. foo jëm ni yow. école laa jëm dama lay jàngi. jàngi heure bi 10 heures. dama lay bëddanti. lu nekk ci sac bi. ay kaye ak livre. ak lan. mburu. mburoog lan. mburoog ndambe. jox ma ko ndekkeegu ma. maa bañ man tamit ndekkeegu ma. bopp gaal. grand wax naa la nga bàyyi dama lay wax bopp gaal yaa ngi nii bëgg ku la day wax laay gees man ba pare nga naan ma bopp gaal. Il est presque 11 heures et Amadou, il n'est toujours pas venu. Ah, le voilà enfin. Amadou, yow foo nekkoon ba heure bi. Bonjour monsieur Seka xam naa ne doo ma dee gëm mais ma expliqué la. Hey Amadou, yow sa explication yi dafay yàgg ça prend du temps. monsieur Seka ngir yàlla maa la ko day ñaan fu ma nekkoon dara day expliqué barki yàlla du yàgga. waa waxal gaaw j'ai une leçon à finir. dama doon jàngi si 6 heures du matin laa day génn suñu kër mais dama doon daje ak laay gees man si àll bi mu ne ma bopp gaal kaay après ma ne ko bu ma dee waxati bopp gaal laay gees man. Amadou baax na doy na dama woo sa papa va appeler ton père. monsieur Seka dama dee ma expliqué la. ho doy na jarul explication va m'appeler ton père. laay gees man moo ma doon door ba pare lekk sama mburu moo tax ma monsieur Seck dàq ma kii duma ko dee bàyyee noonu xaj bu nekk si koñ bi suñu xaj bi laay dem jël dama ko dee ëffal. cëp. kuti mbaw. cëp. laay gees man noppil yow la moo tax nga ma dee wax bopp gaal. Amadou teel xaj bi ba pare teel xaj bi booy man ñemewu ma xaj. kon yow xam nga noo tudd kon lu tax nga ma dee wax bopp gaal. waa baax na teel xaj bi rek teel xaj bi. maa bañ cëp. waa baax na teel xaj bi rek. wax ma papa ba pare wax ma papa ma soog laa baal. papa baal ma. kuy sa papa. yow. kuy sa yaay. yow. cëp. xale yi kay fay bal bi yàlla na cadavre. da ngay jël pause barki sëñ nga ci fal su ma compté ba 3 soo génnul sama kër ma duma la xaari. Boy, xam naa ko waay dugal.
la lay jox. dañoo doon seet yi xaalis ma ko dee gagné après mu këf xaalis bi daw. ah bopp gaal yéen terew ma leen carte xaalis. sama yoon nekku si na ma jox sama xaalis laa wax. xëjal ma jàll wala ma dem woo sama papa léegi. demal woo sa baay. yow kan moo faale sa papa. yow xam nga sama papa de. keroog fii la day jàppa di la nduli ba ngay jooy. kon keroog moo tax ngay wax. yow keroog bi ma xeex ak sa papa aña gu ma woon de. ku lekkul nu muy amee doole xeex. moo sama papa tamit añagul woon. sa papa añagul woon de waaye yow sa papa mën na toog 5 jours du lekk du ko wàññi dara. sa papa dooley biir la yor ñàkk la. sa baay dooley biir la yor de. bul ma lay waxal sa baay de. maa ne sa baay. ak yow sa baay. boppu gal tey rek ba ma jàpp la. boy jàppale na ko de jàppal. su ma la jàppee rek toj sa lu bon. mënoo ma rëcc de dangay sonal sa bopp rek. keñaa yeey sax maa leen ëpp condition. rythme bii nii mën naa ko fi téye ba suba. yow xamoo ma sax man du ma moroomu sax éthiopien yi. way sama ndey way yaay bopp gal del xaj bi. cup. way sama ndey way yaay yooyu génn leen. cup. Papa Saloum xajal ma jàll daf ma day jox sama xaalis. sa ban xaalis la lay jox. dañoo doon seet yi xaalis ma ko dee gagné après mu këf xaalis bi daw. bopp gaal yéen terew ma leen carte xaalis. sama yoon nekku si na ma jox sama xaalis laa. bopp gaal tey rek ba ma jàpp la. boy jàppale na ko de jàppal. su ma la jàppee rek toj sa lu bon. asalaamaaleykum. mère Fondé yaa ma Fondé. waa kii du Amadou. déedéet du moom de Macky Sall la Macky Sall. Macky Sall benn bi. waa Amadou mi lu ko dal. dara daluma yaa ngi day gis ma day taxaw ba pare nga ma day wax kii du Amadou. waa baax na waxal Fondé ñaata ngay jënd ma jaay la. jaama Fondé bu jar 100 francs. xam nga la ngaa lay xamal bu ma fontoo dugub dafa yokk soo bëggee Fondé bu jar da ngay jënd 200. mère Fondé man amoo 200 de 100 francs la dee yore. kon nga noppi nag ñu jaay la Fondé bu 100 francs nga jënd te dem sa yoon. waa baax na jaay ma sa Fondé bi tey maa saf na suukar dem bu safuloon dara. Amadou da ngay jënd wala jëndoo. dama day jënd kay. te jël ma sa làmmiñ bi te nga indi ma jaay la xool ko bopp bi di mel ni carte Sénégal. Sallay de baaxul de jibi bu leen ko dugalee ci suñu waat xamul dara. Amadou mi ngi ne Amadou. bàyyi leen ma la wax bu leen ma dee tee fii tey dama koy rey te rek ma. Amadou ba caa tey ba laa doon paas. xam laa wax xëy na sama Fondé. Monsieur Seka na nga def gëj naa la day gis de. Tais-toi, je t'ai rien demandé. yow pourquoi ñëwoo école tey. Monsieur Seka même ma wax la su ma la expliqué di nga dee comprendre sama papa daf ma day yee fajar ma julli ba pare après sama yaay defar ndekki après ma def doo dem yaraax jënd jën après ma day ubbi sama kaye di réviser pour jàng sama les leçons. waa baax na tey sa morom bi resté nañu seen leçon yow kase yaa resté wul c'est ton tour maintenant comme gis naa la. Monsieur Seka loo day bëgg ma day resté leçon si digg mbedd bi. bul ma fontoo yaa daw jàng comme gis naa la tey di nga resté. observation la wala géographie. te fous pas de ma gueule yaa gën a xam ne histoire la.